وقلبك على سادات الأموات أبكي الأراضي عليهم كالسماوات وقلبك على سادات الأموات أبكي الأراضي عليهم كالسماوات وقلبك على ubbi leen seeni xol ak seeni nopp ma ubbi seeni xel ak seeni bopp ubbi leen nopp yi taataan xel yi ma wax ci jëmm ji dul jóg ci xol yi bëgg nag ngeen bokk ma déglu moo waral ma dikk fii di yëglu damay ku xeebu di way ku yéeme kon ci seen kanam laa koy jéeme xam naa ni nag kenn ëpp ma soxla tey ne way ko gën a jafe lakk ñay ndax xam nag way ko mën naa yomb danga naan lu yàlla gërëmul da koo jomb xam naa ne it saabu du fóot boppam te nit doyul seede ci soppam waaye li ma koy bëgg-bëgg duma ci rax lenn lu dul dëgg ndax danaa ko fekki kërug dëgg te bëgguma dajeeg moom di sëgg waaye nag léeg-léeg suñu borom wan ma ko léeg-léeg mu digal ma te lu ma mës a digal ñaari bind naa ko lu ma digal rek su ma ko fàtte bind naa ko Cheikhul Khadim li muy wax ci xoqa yaraw na anfusahum duunal wara abat wa annahum lam yaliqu bil karamaati wa annahum afsaxul fusaaxi kullihimu wa annahum lam yaliqu bil ajabaat nit ñu yàlla yi daawuñu jàppe seen bopp ni am nañu dara wala gën nañu kenn dañ daan wàcce seen bopp daawuñu wane benn karaama daawuñu wane benn loo xamante ni nii rek dana tax ñu teg leen ci kaw nit ñi nitu yàlla itam nag koo xam ne boo ko dégloo dëgg gëstu ko dëgg da nga xam ne kii nitu yàlla la ndax yàlla moo xamul itam waaye ci li xel ci xel mën a yem ak yëg da nga xam ne nitu yàlla la ndax ab jotaayam moom amul dara lu ko mën a wecc jaaxle ak réccu laa defoon réccu ku nekk réccu ndax sëñ bi foogaloon da ku nekk yaa ngi dencoon loo xam ne bu ma yëgoon laaj ko nang bu ma yëgoon laaj ko nangam nangam a'uuzu billaahi minash shaytaanir rajiim bismillahir rahmanir rahim minal mu'minina rijalun sadaqu ma ahadullaha alayhi faminhum man qada nahbahu wa minhum man yantazir wa ma baddalu tabdila. sunu borom lay soob mu def ci ku ne lu ko neex
sàkk ci xam-xamam tëbb ko wuññil ko ay kiiraay ba mu faf di kéemaan naam bakkan bu mos dund dana mos dee waaye am na ci jaam ñi ñu dul faatu donte fàddu nañ sax nañu ba faw ci xolu mbindeef yi dëkkee seeni xel seen tur dootul fay ba faw seeni jëf ni xas ku xool gis ku làmb daj bëtt nañu frontière yi xëtt barrière yi noote réewu teeru yi xajatuñu ci kër mbaate askan walla tarixa ñoom daal leeru xam-xam ak tawhiid moo leen yitteel sunna lañuy xeeñtu siraatal mustaqima di seenu yoon jullit di seen mbokk ragal yàlla di seen melokaan diine di seen ndëgër laay kenn ngi nii ci ñooña di doomu maam Cheikh Ahmadul Kabir Mbay Cheikh Ahmadul Kabir Mbay moomu ku ñu wax sëñ Babacar Mbay moo ko jur sëñ Babacar Mbay tim ku ñu wax sëñ Sayar Mbay moo ko jur sëñ Sayar nag moom moo jóge woon dëkk bu ñuy wax Mbayeen Cas de ñëw ba Louga loolu moo tax sëñ Saam feeña Louga sëñ Sayar moomu moo jóge Mbayeen Cas de daal di sanc si Louga bi nga xamante ni yàlla dogal na sëñ Sayar Mbay moomu daal di nelaw maam Babacar Kóolo mi nga xam ne mooy bàyyi maam Cheikh bëgg ñibbiwaat Jolof ga mu dëkkoon ca Mbayeen Caste agsi ba dëkk bu ñuy wax bokkul ca kokki yàlla dogal maam Cheikh gane fa àdduna ba mu fa ganee àdduna nag ñim àndaloon ne ko comme nawet jot na dañoo bëggoon a des ci dëkk bu ñuy Njaambur loolu moo waral maam Babacar Kóolo daal di jógee daal di far dem dëkk bu ñuy wax Pete Warak ba mu fa ñëwee nag nawet fa ba nawet ba jàll mu bëgg a delluwaat Jolof ga mu dëkkoon waa dëkk ba daal di dajaloo ne dañoo bëggoon Babacar moomu toog fa di leen jàngalal waa kër ga alxuraan loolu moo waral sanc nga xam ne maam Cheikh res na ko ci Njàmbur bi nga xam ne yàlla dogal na te maam Babacar Kóolo nelaw maam Cheikh des Pete Warak ak ay magam benn magam bu ñuy wax Abdoulaye Mbay ba mu fa desee tim foofa la nekk ak ay ñim bokkal baay ba yàlla dogal mu màgg ma Abdou Mbay moomu tim di magi maam Cheikh moo sanc dëkk bu ñuy wax Deppal bi nga xamante sëñ Tuubaa mi ngi wër ci réew mi gis képp ku baax rek mu seeti la moo xam mu ngi dund wala mu génn àdduna ci la dem ba dajee ak bi mu ñëwee yàlla boole ko ak maam Cheikh ci dëkk bu ñuy wax Deppal lañ njëkk a gisantee bi ñëwee fekk nañ fa seen magu maam Cheikh bu ñuy wax ma Abdou Mbay ci lañ foofu lañ njëkk a dajee maam Cheikh kon ñu wax ne bokk ci askanu Mbayeen tim seen càll la dafa dama dem ba ci Aboubacar Sadiq mi nga xam ne moo njëkk a gëm yonent bi salaa salaam ndax maam Cheikh bokk na ci ay xasaayidam yu mu wax ne inna banu bakrin al maaruf majduhum tilaaduna al ilmu summa al mansibul aali walam jazal minna xattu sayidun sanadun fii kulli dahrin kabiru nafsi wal xaali maam Cheikh dafa wax ne moom askan bi mu bokk di askanu Mbayeen dafa bokk ci sëti Seydina Aboubacar Sadiq lañ bokk nee na si li xam-xam mooy seen cosaan nee na tam yàlla def na ci askan woowu jamono ju ne sang boo xam ne dañuy wéeru ci moom ci bépp jamono yàlla da ko cay def naka jekk loolu mooy kooku mooy cosaanu maam Cheikh. doomu Cheikhana Ahmadul Kabir Mbay la Cheikhana Ahmadul Kabir Mbay mi nga xamante ni si moo ne woon kanzul kunuusi bi fadlillahi xad jaani fa kayfa laahu bihi rahmaanu najaani kanzun mata safirat aydil hudaatu bihi naalu munaahum warammu xaalatal jaani del waxaat ne aymaanuna maghnamul aafina qaatibatan aysaaruna mëmanun fi yawmi ahwaali del waxaat ne bidayatna lil awliyaay nihayatna lil anbiyaay bidaaya kooku mooy waajuru Sëriñ Sam Mbay aw turam xam-xam lay tegtale mag mu mag te mag lañu ko duppee te xam-xam ba ak màndu ga ak wilaaya ga
lépp jël na ko. waaw tur yi moom li gën a siiw mooy sëriñ Saam waaye tur wa ñu tafli ca noppam mooy Momar Jaara magi sëriñ Tuuba. Mamor Jaara la ko tudde di magam ndax kóllëre rek maam Cheikh Mbay la woon lu yàgg. xam nga Mamor Jaara daan nañ ko wax itam sëriñ Saam loolu tax sëñ Saam ji law mais Mamor Jaara la tudd. magi Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu ci saayir moom lañ ko tudde. nettali nañ ma ci circonstance yi mu ko tudde bis maam Cheikh dafa toog jigéen ñi nekkoon ci peggam di xolli gerte mu mel na lu xaw a gëmm bët jigéen ñi ne ah sëñ bi kat mel na ni dafa xaw a gëmm kon nañ leen fatu te wàcc ko mu noppalu. bi ñuy jóg mu daal di xippi xool leen ni leen ah dangeen mel na kuy waaj a toxu de. ñu ne ko waaw dañoo yaakaaroon ni dangaa gëmmu bët mu ne déedéet gëmmuma bët de sama mag ju baax ja Mor Jaara moo fi jaar léegi di ma laaj tur te ci zahir booba maam Mor Jaara jóge na fi. àdduna ñàkk maam Mor Jaara kay magi mag dellu teg ci alxaaji Malick may Maodo ca mooma at la Baye Sam feeñ ka nara ànd ak Cheikh Mourtada yóbbu wooteeb lislaam ci réew yi. bi nga xamee ne sëñ Saam a ngi gën a àdduna yi fekk na Maam Mor Jaara génn àdduna fekk na mu wuy ji boromam Maam Mor Jaara 1921 la fi jóge muy at mi nga xam ni ci la sëñ Mourtada Mbàkke radiyallahu anhuma gane àdduna ca déwén sa la sëñ Saam gane àdduna muy 1922. ñu nit luñ ko xamee mooy dañuy laaj fii na sëñ Saam ban année la jóge àdduna ndax ñun gis nañu carte d'identité am xam na liñ ci xam. am na benn doomu bàjjanu sëñ bi ku ñuy wax sëñ Mamadou Thiam moom ci boppam nee na ma maa ngi mage sëriñ Saam ñeenti weer te moom mi ngi juddu woon octobre 21 xam naa boo xoolee octobre novembre décembre kon Baye Sam xëy na ca njàlbeenu 22 ga lay doon. ah mi ngi gane àdduna nag ci kayiti tubaab yi ñu jàppoon. date boobu baaxul ndax bi ñu soxlaa date de naissance am dëgg dañu laaj waajuram mu jigéen. boobu Cheikh Gaye kokki moo laaj sax laaj ba ma nga fee ca kokki. groupe lu ñu woon bi ñu demee ci waajuram mu jigéen ñu ne ko ah ñu de soxna si danoo bëggoon a xam sëñ Saam kañ la gane àdduna mu ne ah yéen sob ngeen di waay waaw sëñ Saam de mi ngi gane àdduna. at mi nga xam ne moom la fi Alaaji Malick jógee ñu ne ko Alaaji Malick day xam nañ at mi mu jógee àddina ñu ne ko 1929 mu ne at ma mu génne ba mu Alaaji Malick wuy jee boromam ci la sëñ Saam gane àdduna kooku moom mooy tegtal bi gën a wóor ndax way juróom wu jigéen ci boppam moo nu jàngal loola kon 1922 la ñuy jàpp ni ci la sëñ Saam gane àdduna sëñ Mourtada Mbàkke mi nga xam ni daawunu tàqali ko fu nekk dem nañ fa leeral fa lislaam moom 1921 la gane àdduna kon muy tofoom rek. moom ci boppam itam mas nañuy waxtaan ba mu ni ma xanaa xamuloo ku juddu àjjuma bisu àjjuma ñaare say mbir day yéex man mii ca laa bokk kon mu joxe beneen nouvelle bu mel na ni moom bisub àjjuma la gane àdduna. ndax saxiir moomu Baye Cheikh na koon demal ca kokki boo demee nga laaj ku ñuy wax mat debbo boo gisee mat debbo nga ne ko sëriñ bi neen nga wutal ma fu ma dëkk damay jàngale alxuraan moom demee ba am diir nag mu jël sëñ Saam ak Alaaji Jiili yebal leen foofee. waaw kokki moom xam nga sëñ mat saxiir loo baayam dafa nekkoon kóllëre maam Cheikh tudde na ko doom lu yàgg muy sëñ mat saxiir te sëñ mat saxiir mësul gis turandoom ba bis
mu dajeeg genn góor dama fàtte turam moo ko laaj ni ko yow dem xanaa sëñ ma saxir mbay lañ la tudde mu ne ko waaw mu ne ko mos nga ko gis mu ne ko déedéet mu ne ko laay te nga koo fexee gis ba suñu borom dogalee mu gis ko da ko laaj ne ko ndax am nga sëriñ sëñ mat saxir nee na ma ne ko man de aw ma sëriñ amaguma sëriñ mu ne ko yow sa sëriñ danga bul def ni walaf di def fu sa waajur nekk rek nga nekk fa yow sa sëriñ da nga koy laaj sa borom mu nekk waaw man nu ma koy laajee sama borom nee na mu bindal ma ak listixaar ba mu ko defee am na lu mu gis duma ca jaar waaye tegtal bu wér daal lañ ko jox ni ko kii sëñ maam Cheikh Mbaye mooy sa sëriñ mu jébbalu booba mi ngi daan jànge na Ndar bi mu demee daal ba mu soob suñu borom mu ñëw ci maam Cheikh di ko siyaare mu ne ko demal kokki fa laa la dël nga jàngale fa am na ay détails yu baree bare yoo xam ne du soxla jaar ndax nawet ba ca njëkke ndàll la demul kokki nangam ak nangam ba bi mu demee daal ba xolam dal ci li ko maam Cheikh wax ak ay firndey baatin yu baree bare mu toog samp daara kokki metti lool mu dëgërale ko sëriñ Saam ak alaaj Jili ñoom la boole yóbbu leen